bismillah. bu dee laaju mbokk mi ci tegu mbokk mi di laaj ne ginnaaw jàkka ja bu ñu noddee salaatu ba julli ba noppi ndax keneen dina sañ a naafila. waaw bu dee keneen koo xam ne moom julleegut incha allah dana sañ a julli ñaari rakkay fajar. bu dee naafila moom bu ñu xasee ba noddu fajar rek dañuy tere naafila lu bokkut ak ñaari rakkay fajar, maanaam naafila gu la neex déedéet. kon daal ñaari rakkay fajar moom dana ko julli. ñaari rakkay fajar nag naafila la, waaye lu bokkut ak ñaari rakkay fajar du ko mën a julli. julli ga waa jàkka ja julli ba noppi loolu moom yëqalu ko dara, moom jotewut ak waa jàkka ja dara. képp ko yeewu daal moo xam jàkka ji julli nañ wala julleeguñu, incha allah da ngay jiital ñaari rakka. am na mbokk moo xam sax mi ngi laaj ñaari rakkay fajar lan lañ ci war a tari, ñu far ko tontuwaale fii rek, wala boog lan lañu sopp ñu tari ko ci. waxalaa kulli xaal bu dee laaj bu njëkk bi daal ki xas ba julli suba ba noppi moom kooku tere nañ ko naafila. kooku moom bu bala moo mën a tee naafila day xaar ba jant bi fenk ba yëkkatiku. amaa yow mi nga xam da ngaa nekk sa kër wala ngaa ñëw fekk jàkka ci julli ba noppi boo ñëw da ngay dawal ñaari rakka doo ko julli ñaari rakka yi nga xam ne mooy farata ji incha allah wallahu aalam. bu dee nag ñaari rakkay fajar bu dee ci mazhabu imaamu Malik lañu sopp mooy nga jàng ca fatiha kese. borom xalil nee na sopp nañu ñu def iqtisaar, ñu yem ci fatiha kese boo julli ñaari rakkay fajar rakk bu ci nekk fatiha kese. loolu mooy mazhabu Malik. teewul nag rod na ci hadis jële ci sunu yaay aïchatu radiallahu anha moo wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi hadis boo xam ne day wone ne manes na cee jàng ñaari xul yi, muy qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu. parce que loolu rod na ci. kon ñaar yooyu moom wér na bee wér na ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaari xul yi. bi ci desit mooy mazhabu imam Malik tey loolu it am na hadis boo xam ne ñoom ci lañu sukkandikoo. ñaar yooyu daal moo ci wér, moom am na ay tegtal. ama ku ci jàng alam yi mooy alam yooyu ñuy wax alam nashrah ak alam tara nga xam ne Sëñ Tuubaa sax andi na ko nettali na ko ci masalik. loolu al imaamul Ghazali yu moo ko wax, al imaamul Ghazali yu. waaye nag taxul nag ñu xam imaamul Ghazali mu waxam jooju ndax day rek waxi boppam wala boog day xam-xamu boppam. waaye bu dee ay tegtal moom yoo xam ne day tegu ci sariya comme ni ñu koy xamee nga xam ne dañ naan lii fii la cosaanoo, loolu moom xamuñu ko ci wax jooju. moo tax boroom xam-xam yi booy jàngee ci sarux yi Muxtasar Seex Xalil am na ñoo xam ne dañ koy weddi wax jooju, dañ naan xamuñu cosaanam. moo tax daal la gën mooy jëfandikoo lii wér jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy qul huwa ak kaafiruun, wala boog nga yem ci fatiha kese. teewul nag imaamul Xasaali daal moom nettali na lële xëy na kum doy, waaye daal xam nga bu dee diine moom day laaj ay tegtal, lenn lu ci nekk day laaj ñu am fuñ ko sukkandikoo. kii kat wax ji fii la tegu ci xadis la tegu wala nangam, xadis la tegu wala nangam. mooy ku ci jàng ñaari alam yi suñ borom dana la musal. xëy na muy lu ko yàlla xamal, waaye nag bu dee ci sariha duñ nangu loolu, dañuy nangu lépp luñ ciy wax mu am fu muy tegu. bu dee ci wàllu nit ki ak yëfi boppam nag kooku moom yoonu kenn nekku ci, waaye bu ñu xasee ba dugg ci sariya nag faaw lépp lu ñu wax rek day am cëslaay ñan fii lañ ko teg. kon ñaar yoo bu dee ci mazhab imam Malik la ca wér mooy fatiha kese. bu dee ci hadis it rod na ci jàng ci kaafiruuna ak qul huwa insha allahu rabbi wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mu baax mi di wax ne dafa nekk ak koo xam ne dub jullit kooka di ko liggéeyal, maanaam di ko am mu employé ko. masalan mu yor bitig jël ko ca muy liggéey. nee na yàlla dogal kooka mbokkam faatu, baayam faatu wala yaayam faatu. mu ne ndax sañ na koo dimbale ca dëj ba. waaw damaa xamul dëj bi dëju lu mu doon ak luñ ciy dimbalante. moom daal sañ naa yëkkati xaalis may ko. moo xam nag moom da koy dimbanikoo ca dëj ba. xam nga buñ nee dëj daa yaatu, dëj am na lu ci lislaam nangu, wala boog nit ko faatu rek, ndax lislaam moo xamul ay dëj ak sarax ak yooyu, lim xam rek mooy ko faatu.
am na lu ci lislaam nangu ak donte kooku du jullit mooy lan mooy bu fekkee ne nit faatu na xam nga faaw mu aajoo ñu toppatoo ko suturaal ko kooku moom même bu dul jullit it lislaam da koy santaane kon bu fekkee ne lam koy dimbalee loola daa doon farata ñi ngi kokkat yaayam daa faatu ñu war koo fayal xaalis mu war a génn hôpital ba war koo toppatoo jëndal ko yeñ koy suturaale def ko ca kees ga wala boog fay oto ba nga xam ne moo koy jëli wala bu dee foofa pour ñu denc nit faaw dañ bàmmeel bi am na ñoo xam dañuy jënd bàmmeel lépp lu jëm ci loolu nga xam ne war may doomu aadama la loolu moom dara nekku ci mën na cee dimbale ku dul ab jullit ñu denc ko ndax loolu jimmee doomu aadama ji la amaa nag bu dee dañuy organiser aw xew ca dëj ba di fa nekk di def ay mbir ak yooyu moom du dagan mukk muy yëkkati dara di ko jox tam xam ne looloo tax ni mu laaj ko ne ko ñun kat dañuy dëjal def aw xew def nangam subaa loola moom du ko ci sañ jox dara amaa nag lu jëm ci ne wàllu suturaal waajuram woowu wala suturaal mbokkam moomu loo xam ne lislaam gis na ne lii moom yàlla na kooku mu dimbali ko ci moom dara nekku ci wallahu aalam bu dee laaj bi teg mbokk mu baax mi leerlu nee na ndax bàyyi xunóot day yàq julli déedéet du yàqu julli bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj na daa am koo xam ne ab juif la yor ab barabu liggéeyukaay waaye nee na léeg-léeg day séddale alal jullit ñi wala sax mu dem ba ci seen jàkka ya di leen jox alal nee na nag dañ koy ñaanal ca jàkka ja muy leerlu ba xam ndax ñaanal googu ñu koy ñaanal ci jàkka ji yell na waaw bu fekkee ne jàkka jëpp dañuy maase di ko ñaanal wala ñu koy ñaanal ci rajo yi loolu moom yellut jàkka moom wa anna al masajida lillah wala bokk lillah fala tad'u maa allahi ahada wa anna al masajida lillah fala tad'u maa allahi ahada kon jàkka moom loolu taxu koo jóg di tagg nit ak di yooyu moom taxu koo jóg amaa nag jullit bu nekk ñaanalal ko boppam ku dul ab jullit bu fekkee gis nga ne séq ngeen jàmm ak salaam amul benn problème bu la defalee aw yiw nga ñaanal ko dara nekku ci waaye amaa nag man koo ca jàkka ja toog ca jàkka ja di ko ñaanal wala julli borom toog di ko ñaanal def ko am ab kii nag kooku moom du dagan mukk du yella déedéet wallahu aalam bu dee laaj bi te ko mbokk mi di leerlu nee na sëlmal naka lañ koy defee sëlmal ndax day gis nit ñi di sëlmal yu bokkut waaw sëlmal bu fekkee ne kii julli moom kenn la moom kese la kon benn sëlmal kott lay sëlmal te buy sëlmal danaan assalaamu mel ne ku xaw a téen tuuti mel ne ku xaw a siggi daal di taf ci ndeyjooram aleykum assalaamu aleykum kon buy tàmbali sëlmal bi day mel ne kuy xaw a siggi tuuti daal di gestuwaale ci côté ndeyjooram mu jeex benn sëlmal kott bu fekkee nag day imaam moom it benn sëlmal kott lay sëlmal te nii mu waxee rek lay sëlmale bu fekkee nag day maamum mooy moom dañ koy jiite nga ne kon jullik mbooloo la nga xam ne am na imaam am na ñeneen ñum àndal am na ku ko féete càmmoñ am ku ko féete ndeyjoor masalan kon kooka su boobaa nag ñetti sëlmal lay sëlmal bu njëkk bi da koy sëlmal ni ma ko waxee léegi mooy bi ma njëkk a wax boobu mooy benn ba ñaareel bi mu daal di delloo sëlmal ilimaan kooku nag day mel ni ko xaw a téen junj ko ne asalaamaaleykum mel ni ko xaw a siggi bu baax junju ngir wane ne imaam lay delloo sëlmal bu noppee nag mu doog a sëlmal ci côté càmmoñam ne asalaamaaleykum kon ñett la sëlmalu farata bi ne asalaamaaleykum ci ndeyjooram newaat asalaamaaleykum jëm ca imaam newaat asalaamaaleykum jëm ki ko féete càmmoñ bu fekkee daa njëkk a sëlmal ci ki ko féete càmmoñ doog a sëlmal ci imaam loolu dara nekku ci ndax lii ñuy wax lépp yu ñu sopp la yu ñu sopp la ak ay sunna waaye amu ci dara loo xam ne day yàq julli wala muy tee julli mat nit ki bu cekkoon njëkk sëlmal benn sëlmal kott yem ca muy sëlmalu farata bi moom moo mënta ñàkk naka noonu geestu bi ngay geestu di sëlmal maanaam loola ba tey lu ñu sopp rek la at tayaamunu loola lu ñu sopp rek la ñu bàyyi ci xel incha allah wallahu aalam bu dee laaj bi tegu mbokk mu baax mi nee na diirub tabaski ñaata la dama xamul nag lu mu jublu ci diirub tabaski bu dee daal tabaski moom yetti fan la bisu tabaski bi ba ca teguwaat loolu mooy tabaski ci mazhabu imam Malik amma li mu wax ndax nit ki
sañ naa rey am tëbaskeem def ko ci firigoom di ko jëfandikoo. tëbaski moom lañ ca santaane ñett la. boo reyee xar mi santaane nañ nga saraxe ci, santaane nañ bu fekkee da ngaa dend ak say dëkkandoo nga yekkal leen ci donte xam nga ne ñoom am nañ sax ndax ak rafetal rek la ak bégal ci sag njaboot. lii daal lañ ca santaane. bu fekkee da ngaa nekk foo xam ne xëy na yow loolu lépp mënoo koo def nekk yow kott yaa fa nekk wala yu mel noona, incha allah ndawal gi moom kenn waxu la da nga koy lekk faaw ci bisu tabaski gi wala ci ñaari fan wala ci fukki fan. loolu daal lañ la wax nang ci saraxe ngir yàlla jokk ci sag mbokk wala say dëkkandoo incha allah bégal ci waa kër gi. loolu nag naan la ñaari fan nga koy def ak faaw da nga koy def ci firigoog faaw da nga koy lekk ñetti fan ak faaw dafa fekk tam xarit l'islam moom loolu ay détails la moom du dugg ci loolu wallahu aalam.